kon bokku ci gattal lolu mo bokku ci ñew gi nga xamanteni ci ñew yaronte bi sallallahu alayhi wasallam yaronte bi ñew nak ci xet wo xamni ay arab lañu nu mu leen fekke won da leen fekke ñu nek ño xamanteni ci ñu eloquent lañu alhaji malik si radiyallahu anhum dafa wax ni fal urbu khayru unas thumma khayrihim quraysiyun wa huwa fihim khayru khayrihim manam arab yi mom japp na ci kiyam ni arab yi ño gën ci li yalla bind ki gën fami bi gën ci ñom moy quraysi mais bir quraysi so sété ki gën ci ñoñu nak moy muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nek ab arab yalla wacce ko mu nek rahmatan lil alamin ñeel bind yermande tax ko ñew ñeel binde fi mais nek nit ko xamanteni si jam la ci ko xamanteni si da nga bëgg jam mais yit tar ci ko xamanteni si da nga ñew ngir bëgg not li nga xamni moy diine ji mi wote ga bëkk ko bañ bëkk ko daanel ci suuf ndax waxal na ben jour mu ni su ngeen mu ñu wax ni ko su fekente ni li ngay wote dañ la bëgg bu fekke da nga bëgg nek bour ñu jox la nguur gi fi nek nga nek roi bi su fekke da nga bëgg nek ab jibar ñu def la médecin bi gëna ay ci réew mi loolu ñu dikk ko su fekke da nga bëgg nek muni wallahi ya am la wada'u sams fi yamini wal khamar fi yusra ala atruku hadhihi di hada din la atruku hatta yuzira Allah dinan khayruhu yow giñnaane yow sama papa ju ndaw su fekenteene won tek nañ jant bi ci sama wéru sama loxo ndi jor tek bi jant bi ci sama loxo chamagn pour ma bayyi diine bi duma ko bayyi ludul ni yalla suñu borom bi subhanahu wa ta'ala dafa indi wat benen diine bu ko dindi te lolu amul koku nak moy muhammad sallallahu alaihi wasallam gammo gi nak inshallah xamaleen kan moy muhammad lan moy mission lan mako taxna jog mission bi moy muy wonu ci diine l'islam wonu ci diine ndax diine jall na fi christianisme jall na fi judaisme jall na fi yenen diine jall na fi wa alaykum salam kon mbok yi ñu deglu len bi ci kanam.